Salam sama gars yi comme d'habitude c'est Omzo Gaming ba gars yi tey nag dañoo ñëw si beneen vidéo tey bi dama leen wax ni ñu joué ak classement du siècle classement bi nga xamante ne moo gën a grave si eFootball man depuis bi ma xamee eFootball ba léegi waaye classement la boo xamante ne défensivement dafa solide offensivement dafa yéeme laa leen di wax nii classement boobu du benn bu dul 5-2-3 gars yi nag am na ñu naan xam naa classement bii nii noo yàgg nañ ko joué mais classement bii li ma leen di wax ni boo leen ko defee classement bi non jeu bu grave ngeen di am ndax défensivement déjà day solide ak 5 défenseurs yi nga teg si ñaari milieu défensif yoo xamante ne déjà comme ni ngi leen di utiliser dafay grave Camavinga déjà def naa si vidéo N'Golo Kanté bi tamit comme dafa gaaw tellement ba xamante ne boo ko utiliser di nga mën a facilement manier ko yóbbu ko fu la neex muy marqué et tout mais offensivement ñoom seen qualité de passe yi ñu am en tant que milieu relayeur moo tax booy ay bal yoo xamante ne da ngay toll milieu terrain wala sa défense profondeur direct sa jarul sax ngay passante ay passante yu bëri profondeur direct sa ailier mu dem bu demee passe Haaland wala passe Mbappé ngeen tiki taka foofu noonu si attaque bi noonu ba après ngeen centré wala loo leen xam mais bal yi daal lii di ay occasion moom dinañ ko am ba doyal laa leen di wax nii ma leen wax nag ngeen like vidéo bi ngeen partage ngeen abonné voilà classement bi tamit beneen kii mooy centre mbëkk ñi nga xam ne dañuy bëgg ay centre surtout boo tegee ay action yoo xam ne mën nañ mbëkk imagine nga teg ñetti ñoo xamante ne mbëkk rek la ñuy def yow mbëkk rek nga teg leen ñett xam nga gars yi du ñu am benn chance pour dugal ay centre mbëkk ay jeu bu salte yooyu noonu du fi dox ndax koo xam ne di nga joué ñoo xamante ne tigi taxaa dañoo mën teg bal mais yow loolu da lay sonal ay koo xam ne day teg bal nii classement bi ngay utiliser la wax nii ak li ma la conseillé nii défensivement nga teg milieu défensif yii nii voilà ay joueurs yoo xam ne xaw nañ ndurox yii nii boo leen tegee non jeu bu grave ngay am la défensivement da ngay si offensivement da ngay grave soxlawu sax ngay def ay passe yoo xamante ne di passante ba sonn da ngay di passante ba sonn doo gis benn occasion wala doo am ay opportunité wu dugal loolu jeex na tey ak classement bii nii voilà gars yi nag da comme d'habitude damay def benn bonus wax leen action yi nga xamante ne ak lii di prouver lu tax ma wax leen classement bi mooy classement du siècle gars yi nag kon ma wax leen ngeen like vidéo bi ngeen partager ngeen abonné ba beneen vidéo jaajëf. Sur la gauche, Neymar. Il choisit le côté gauche. Il y a peut-être un coup à jouer. Il provoque. Il a pris tout le monde de vitesse. Il prend sa chance. Il marque. Il s'est peut-être un peu emballé sur ce coup. Alexander-Arnold. Il allonge le jeu. C'est bien joué ça. Oh le tir. Et c'est le but. Idéalement, il fallait ouvrir le score avant. C'est vite récupéré. C'est joué long, c'est dangereux. Il relance côté droit. Il y a peut-être un coup à jouer. Oh oui, la frappe, attention. Il était bien présent. Bien, la profondeur. Il est passé. Ça doit faire but. Haaland. Et ça va au fond. Il se savait attendu. Il répond présent dès les premiers. Il peut aller plus loin. La passe est précise. Il peut frapper. Et ça fait but. Et ils sont de retour dans cette rencontre. Ça ne donne rien et c'est reparti dans l'autre sens. Ah oui, superbe transition. Ça joue long. Haaland. Oh. Et on est déjà reparti. Si vous nous rejoignez maintenant, sachez que les deux équipes... La frappe. Encore, il peut frapper. Oh, ça rentre. Martinez. Ça joue à gauche. Kanté. Alexander-Arnold. C'est bien fait ça. Va-t-il en profiter? Allez, ça peut faire mal. Oh, il marque. C'était peut-être un peu téléphoné. Dommage que ça ne soit pas allé au bout. C'était une bonne occasion. Ça revient dans l'axe. Il est bien placé. Faut tirer là.